da nga naan ne lii ak lii la ma toog ci. Ila Touba bi bu fekkonte ne Fuuta la gën a doxee mu yóbbu ko Fuuta. daa xam ne fii te fii ñu toll nii sax waroon nañoo wax Touba lan la ciy gañe. lan la war a gañe ci Ila Touba bi. waaw da cee war a gañe moom. da cee war maanaam ñi di ko ci génneel. bit. loolu xanaa boo ñu feneen. dañ ko ca war a génne. parce que fi mu dem bu toll noonu. bii bu set ñaata lay gañe. léegi Touba bi tax ñu ko xam nga bu fekkoon ne autoroute bi. dama ne la bu fekkoon ne dama ne la. da nga xool taat yoo xam ne boo jëmee Touba boo jëmee. waaw léegi loolu da ngay fay sa xaalis nga fay. parce que te autoroute bi ni mu war a mel dëgg-dëgg melu ko. yaa ngi dégg ay yoon oto di ci soiral. la amu ci lamp. bokkut. non si la autoroute moom. non autoroute bi yaa ngi nii fi mu ne mooy am na yàq fekk am na fi loo xam ne boo ko demee ci biir autoroute bi laa la wax. am na ci boo xam ne boo bàyyiwu xel sax dafa la faa daal. fan la. buñ ci loolu. non si ma ko jaar ay yoon li ma lay wax da nga koy laaj sa góor yi. APIA autoroute APIA bii ngay wax. non bii mën na la si autoroute non dégg ma wax la autoroute APIA la di wax. tali bi war naa nekk tali boo xam si dañ koy garanté ay at. tali bi dañu ko garanté matagul at bi ñu ko waxoon. matagul te mooy yàqu. ndax autoroute boobu ak bii jaar nii ñoo bokk bu ñu leen liggéeyee. yaa ngi dégg ñoo bokk benn société bu leen liggéey te bii nag fii ñu toll nii yàqu na moo tax man dama ne xam nga moom fii ñu toll nii moom am na fu la ji toll nii ay mbokki boppam du leen kii fi ne l'autoroute boobu boo ko toppee devant yi ñuy wax xam nga dem na Touba def nañ ci devant defuñ ci devant de da ngay xool autoroute bi fan la jugee devant bi xool ko fan la jugee dafa continuer yaa ngi dégg wuti daara wuti Touba de wuti Touba kon Touba dafa bon ni kon la bëgg a wax autoroute Touba dafa bon déedéet Touba dafa tax a jóg. c'est comme ça si nañ waxtaan rek waxtaan rek dëgg jël léegi nag benn autoroute bi boo xoolee devant yi ñu ne def bi mu demee ba corniche daara ci la coupé wuñu daara bu fekkoon den Touba ko tax a jóg day topp corniche ba devant yi mat indil na ñu fi dañ la wax ne la 30 bii 30 bi dañ ne woon dañ koy def devant yow benn vent nga ko def te vent boobu 7 mètres la 7 mètres yi sax manqué na matut 7 mètres lañ ko def te matut population gis nañ mi ngi leen jëriñ. non ku nekk xam na ne liggéey bi ci tànn. non dégg nga wax rek. assainissement moo war a nekk ci lépp lay def ab tali te amu fi. dama ne assainissement bii ñuy wax nii. xam nga Macky Sall man damay dégg ñu naan ay 20 nangam milliards nangam yaa ngi dégg def nañ ko ci assainissement Touba tey la gën a bëri ndox. mais gën na fa ñaaw. gënoon naa ñaaw fan. ci dëkk bi fan la. ñun de kër gi ñun de moom kon xëy na dañoo dëpp. moom kon ñun moom dañoo defal ñenn ñi jonk la. loolu moom fii mën naa ko rek ndax man ba. déet daa maa ne la lii kat amatoon fii. lii laa la amatoon fii. mais ñii dañ ne problème Touba kanam la. problème Touba kanam xam nga am na loo xam ne gouvernement ñëw di ko tuumaal Touba ci kanam sax ba du ngor ci ñoom ndax Touba ci kanam lii mu def ñoom bu ñu góorgóorlu woon dara Touba day mel ni fanaan mais gouvernement bi moo bañ nañ ko ba sax ñu mu àndal ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom sax fu ñu toll nii far mënatu ñoo def dara mooy commune bi. léegi si waaye ñu gisoon sa benn interview nga doon xaw a campagne xamante ni si sa localité bi muy Kër Niang nga am yoo xam yaa ngi ko doon déppaloo dañ ne bu mu amoon dogal du ma ko defee nii mu mel ni hôpital bi ne Kër Niang mu mel nañ ci am benn xale nga ne buñ ma faloon xaw ma loolu wut nag bu ñu ma faloon dama ko seeraan nii rek nga ne bu ñu ma faloon dinaa ko def ci 30 bi par rapport ak fi mu nekk nii. waaw xam nga dama laa wax ña la sama programme bi nga xam ne dama ko am mu nekk Kër Niang dama ne la fii hôpital bi nekk su fekkonte ne ñun dañoo dem ba nga xam si nii li ñu soxla dañ koo am hôpital bi fi mu nekk foofu université si Ahmad Fadima lañ koy def hôpital bu Kër Niang bi fi mu nekk université lañ koy def ñu jël hôpital bi toxal ko fii ci 30 bi parce que 30 bi am na 4 terrain yu fi nekk man nañoo def pexe ba jël hôpital boobu am na ko ci 30 bi ndax loolu moo gën a logique université bii fi nga xam ne mooy université Cheikh Ahmadou Fadilou moo leen ndaw yoo xam ne dañuy jóge fii di jàngee di Kéré Mbaye wala ñu jàngee di Mbàkke di fi jàngee ñii nga xam ne boo ñu dëkk bi lañ te jàngi ba ñëw
bu boobaa ñoom ñu mën a matale seen liggéey fii. mais Sidi yow est-ce que xam nga projet université ak hôpital ni mu toll. lu mu mën a doon ci àdduna loo jëm suñu borom def ko. non non mais daa am loo xam ne sëñ bi. léegi xanaa xam nga conseil départemental. non conseil départemental xam nga ko. waaw même bu loolu ay bis yi dañ koy wotal. ok bis boobu xanaa ñu amul bu boobaa ñun ñu bokk ci amul seen fédération ko. mais léegi ñu gis ngeen gañe ko mais ba léegi dara. non ñun gañe wuñ ko di conseil départemental ñun ñoo ko gañe. partenaire bi boobu yaa ngi woon ci seen Mbàkke. mais léegi ñu gis conseil départemental ba tey comme yaa ngi doon dugg rek boobu ba tey ñu gis mu am trois mandats ba léegi te mënoo ma ne lii la suñu Fallou Mbàkke ñu koy seere ba. xam nga Fallou Mbàkke daa liggéeyut. Fallou Mbàkke député yi mu doon sax warutoon koo doon ndax liggéeyu daal. président conseil départemental nekkul député. kii conseil départemental bi dama ne waru ko woon a faluwaat. lu tax dafa liggéey Fallou Mbàkke moo wax ne moo mën a wax ne ñoom la liggéey conseil départemental bi ñu ko falee ak jiyee taas ba falaat ko nii bureau sax amul ko far. non man loolu moo gën a jaaxal en tant que. bureau laa la wax amu ko. Fallou Mbàkke ku ne maanaam tey koy laaj naan ko conseil départemental daa am. danaa la jëlee gis nga bii tam man de laa wax man su fekkoonte ne man lañ ko fal. Touba yëpp da nga xam ne conseil départemental am na fi. mais dégg naa. mooy même fii ñu jël ay 10 gaare naan wuyu ma ana 10 ya. 10 ya anamu. laaj man gisuma ko mais léegi gis nañ après bi mu demee ci président Macky Sall mu ne dañ ma daan bloqué moo tax bala maa mën a liggéey réew mi xaw ma ànd ak président. loolu gën ko. moom moo ko waxee. ñu tax dañuy wutaat ànd ak président. mais loolu kon est-ce que nekk seen tuuti yéen opposition bi. non dama ne lu tax moom bi muy wutaat. ànd ak Macky Sall. pourtant opposant la àndal. da leen a nax. dañoo nax ñen boppam la nax. boppam la nax parce que lu toll nii conseil départemental bi ñu jox la ko nga téye ko ba mandat ba jeex ñu leen a wan la ko fii may wax ak yow ma nga ne da doon wax far affaire ba bokkul da doon war kay Fallou Mbàkke da war warkat la laa la wax dafa war mais fekk na président Macky Sall léegi xanaa léegi comme que nee nañ grand bolak bi mu nekk opposition. man dama ne la képp koo xam ne daal jëm ngir fekk Macky Sall. dina réaliser lu bëri. xanaa ndax waaye góobu ko de ndax comme fekk defarul réew mi. li Macky Sall moom fekk. li si dëkk bi kan la li kan la dëkk ba. Touba gi rek. ñu ngi fi def. hôpital niveau 3. waaye niveau 3 boobu nga xam ne suñ bi dañ ko defee ba léegi eggut. koo gis mu fa di fa. kan nga gis mu fa di ci fa. équipement baax na loolu daal dama ne la. dama ne la kan nga gis mu dem fa di ci fa. te hôpital bi fañ ko def baaxul. parce que loo xam si ne tey boo ko doon def dama sa bopp baax mën faa jeex. parce que boo ñëwee ba nga fekkee jiw bi wala nga fekk seen mais loolu est-ce que nekkul problème compétence. compétence bi non. président li man non xam nga dama lay wax. non déglu ma wax la. am na loolu kon tuuti commune bi la. ndax commune bi am na foo xam si ni tey war na koo mën a ut foo xam si ni tey bu ñëwoon côté bii côté Darou Rahman fi la hôpital bi gën a jege. Darou Rahman yow xam nga la ci xewal. non déglu ma wax la lu ci mën a xew si àdduna man xawma ko. man dama gis ne ñoom Serigne Touba rek laa gis ci ñoom. ñoom Serigne Touba rek laa gis ci ñoom te lépp lu jëm Serigne Touba duñ ko bañ man moom laa xam ci ñoom moom laay seere. te alquran tamit dafa wax ne yow maa sha Allah laaj ma xam lan mooy problème ak commune bi chaque jour mu ne commune bi. non man aw ma problème ak commune. dama gis ne commune dafa liggéeyut. ni koy Sénégal ni koy ñëpp gisee lu mu liggéey. moom dégg naa sax waaree bu nekk gi laat ak waane bu ñu yëkkati 11 millions xaw ma di ko dimbale gars yi seen campagne bi. kii moo waane. en tant que leader affaire. leader moom dañ koy politique yow. moom politique falu ko. mais politicien la politique. moom damay politique. moom politique falu ko. nekk bi dafa ko yaakaar. moom lu muy liggéey loo bokk yaakaar. bëgg liggéey réew. moom du jox muy liggéey. moom bi si Touba bii Touba ñeent Touba dama lay wax ne bi si bi ko génne benn commune génnewu ko. non benn commune bi ko génnewul. kay bi boo ko soxlaa 5 000 francs ngay fay. bi may mujj a xam ne dañ ma wax la rek. moo gën a tuuti bët ci weer yi nekk yëpp. moo gën a tuuti. yow bu ñëw mairie bi Touba li mu gënee kenn xamul nu toll. mooy lan dañ laa wax loolu. waaw deux milliards yooyu léegi fu am nañ ko noonu noonu. 500 000. mooy seen bët bi jàll. mooy seen bët. bët bi jàll. moom la waaw léegi lu mu liggéey. yoo xam bët bi léegi dañ ko ba mu pare. maanaam dañ koy teg noonu wala du liggéey ci dëkk.
maire nee na liggéey ngëm liggéey. après nga laaj ko ma non ma xam du non dama ne la xam nga nee na maire nee na ak budget bi 2 milliards nangam dama ne la. ñun bi ñuy mujj nga xam ne garage Seret laa la wax de Seret fas yi bi ñuy mujj xam garage juróom-ñaar fukki garage yooyu boo xoolee seen table yi rek dem na ba ci 200 nangam Seret 200 nangam Seret yooyu nga xam ne bu dee Seret fas yi yaa ngi fay 1500 par fin de mois calculer loolu ni mu toll nga ñëw ci Seret mbaam bu nekk la 1000 francs lay fay par fin de mois nga jógee foofu nga ñëw avion yi tàmbali publicité yi station yi kay bi moom laa la wax wala que extrait képp boo ko soxlaa téeméer bi nga ciy fay kay bi boo ko soxlaa 5000 francs nga ciy fay. fii si Touba. nga gis def cee bokkul booy bu jëm si wàllu dem wàllu ñu dem léegi nga ci biir bu sonn bu jox ma. léegi fii ñu ngi bëgg dem gis nañ président monsieur le maire dajale borom sareet chef de gare yi nekk ak ñeenti borom sareet yi utal leen ay tableau. loolu tableau yi da leen ko yokk la fay ci. tableau yi moo ko amee na nga fay ci. kon nag boo xoolee yow mais moo tax ndax boo xoolee sareet ni mu ko coxoo woon amutoon benn. déet sareet yi affaire yi fa coxul de parce que ñoom organisé woon nañ seen bopp di fay ay droit am chef de garage. mënoo gis benn gone dafa war a jaay mu yor sareet. xam nga moom dafa waxoon moom dafa taxaw fii. man kenn nag liw ma maa toog ñu wax ne moins de 18 ans dootu dawal sareet. ci Touba te fii may wax ak yow tey xale yi dawal sareet bi kenn xamul ñu toll daanaka xale bu jógee ca daara ji sax war a jàngi dañuy dem di ko dawal loo sareet te gis nañ ko. mais loolu fii ci tool bu fekkoon ne da ngay weer yi daal di rek sareet bi fay bi da ngay gis nii kar sareet bi di leen dagg aussi ñu ne maanaam ñu jël sécurité boobu ñu def ko sareet bi boo demee mais bépp garage boo xam ne sareet bi xale bu ndaw da koy yore ñu jàpp sareet boobu nangu ko. mais loolu est-ce que responsable amul li ko responsable parent yi. non xam nga dafa am loo xam ne man mënuma dégg d'accord ci non xam nga peut-être mën na nekk am na loo xam ne responsabilité parent bi la mais dama lay wax ne rek yow mi nga xam ne yow yaay yilif xam ne lii yow police muy gendarmerie am nga baat ci ñoom ne leen lii nañ ko def yaa ngi na nga amee droit pour jël benn ASP boole ko gars yi ñi nga xam ne ñooy dagg tike yi ñuy ànd ak ñoom xoolal màggal gu mag nit ñi def màggal gu mag da ngay gis koo xam ne danañ képp ci dëkk bi rek ñoo ko kaay fay 3000 wala doo liggéey ci màggal gi maa ko gis xam nga amul yaram maa ko gis laa la wax amul yaram de. ok si léegi yow gis nañu boobu da ngay teew ci maire bi est-ce que bi ñu déposé candidat pour nekk conseil. man maire bi ma ci déposé candidat. mais nag la war a kon nag. mais li tax dama ci déposé candidat. non xam nga li tax dama ci déposé candidat. mooy maire bi da nga xool ña nga xam ne ñoo koy sàmba mbayaan mu dugal leen ci conseil man du ma ko sàmba mbayaan. man du ma sàmba mbayaan kenn man kenn du ma jar. man dañ leen a ger dama ne xale yooyu fa nekk dañ leen a waroon a liggéey loolu jël ay mag yoo xam si nii wóor na leen ne dëkk bi leen itteel ñu def leen ay conseil bu njëkk conseil bi ñu ko daan defee dañuy dem ci kilifa laaj ko conseil jël ba léegi moo am man man gis xale yu ndaw fi ñu toll nii ay gone yoo xam si ne ñoom ñu ñoo liggéey ci topp dëkk bi di yàq di wax lu bon kuy wax lu bon ñu jël dugal ko maire bi nga naan moom fii loolu la am loolu amul de gis nañu mën ni mel Touba rawatina kër ña ngi te magal Touba mi ngi ñëw ba si yow mi victime nga ci ndax sa place sànq ba ma fa jaaree gis nga mel ndox mi ak dëkk bi magal Touba ji dama ne la lii moom gàcce mairie bi la kan donc dañ naan ay Touba ci kanam mais Touba ci kanam moo def état moo ko yor di si non waaye da ngay am loo xam ne da nga koy jéem mairie bi am na ay oto yu manque ñu tee maanaam oto yu manque yooyu ñoo di ko manque man mosuma dégg ci kenn ci ñoom ku ne ku taxaw ne maanaam bu fekkoon ne ku ne mairie bi daal liggéey chauffeur yi màggalu am na yoo xam ne si chauffeur yi màggal te mairie bi dama yóbbu fa dara maanaam ku ne mu ne moyen bu liggéey rek ñuy wax ngir maanaam lettre bi ñuy joxe am looy kon daal mairie bi majal loolu wax daal lañu ci kon dèjà ma ne kon ñu ngi leen xam ne dañ koy màggalu nag kon ñu bokkul ci dëkk bi kon ñu mënul ñëw ma de mais gis nañ mu taxaw am solo ci màggal yi mais taxawaay ban la ci màggal gan màggal amee mu yónnee ay oto vidage oto vidage boo xam si maanaam ñetti yoon la ñëw manque bëggoo ko gis ñette boo waaye ñoom dama ne la mairie bu Touba li mu war a lim gis moom dama la mairie bi waaye nga lay defal li fi ay màggal dama mais ñëpp dañuy defal loolu ak ku doon ku régal rek lañ koy defal bu ñëpp dañ koy defal ñoom xam nañ affaire bi ñoom dañoo yàgg ci affaire
ndox mi manque yi barki démboo njaay ndax ñun fii forage bi ñu kerek dañoo wax ne moo am problème kerek fa laa yentu ñu fa ñëw ñëpp ba mujj maa ko fekk presque fii ci wéeru ndox bi maa eggee ko yàlla dogal Touba ca kanam man ci waxtaan ñu boole ñu ak élément ñoom ñi ñëw man ko foofu ba mu set yaakaar naa fan yi tàmbali war naa xel waaye ndox mi doyut. mais man Touba dina jaaxal Touba nan la mën a amee mbënd mu. sabotage. même daaw ñu gis chaque année Màggal Touba day manqué ndox. sabotage. loolu kan moo intéressé fa war ay kuréel la ay kuréel la. gis nañ kuréel ay kuréel la. gis nañ kuréel yaa ngi dégg ñu ne ay rajo teg. waaw kay maa wax ma tey. Mourtala Gueye ñëwoon. Mourtala Gueye ñëwoon. waxoon bi lu am solo dafa ay révélation am solo mu ne affaire bi daa am lu koy sakk yooyu noonu. Touba daal dama lay wax ne la il faut maanaam ñu jëlee ko ci yenn loxo yi jëlee ko ci yenn loxo yi jox ko yenn loxo yi. sama classe bii nga xam ne dëkk ba nga la ñor ak liggéey dëkk bi. nañ leen seeti waxtaan ak ñoom ci dëkk bi. Cheikh nan ngay tàggoo. xanaa di sant ñëpp. loo xam ne téléphone bëggoon naa ko laajte kii yu ma xel ma ko defee. bisimilah. lan nga yaakaar ne bëggoon naa la question kii yu ma la ko après. waaw xam nga émission bi. li ñu ci war a développé yëpp dafa bëri. ndax itte bi ñu gën a am mooy itte fii ñuy dëkk muy Kër Niang ñu fexe ba taxawuñu ñaareel bi mooy man gis naa ne canal bi ñun waroon nañoo defal benn pont boo xam ne day jiigi jàll maanaam jiigi yoon bi nga xam ne miir bi la ñuy def benn pont boobu mën nañ koo defar sécurité ko ba nga xam si ni yoon wi day jaar ci biir jàll. Sylvain Touba nga nekk. Touba laa nekk. ak daanaka. non dama ne la. gis nga bind canal bi boo ko defee pont. miir bi ñu ngi ko def noonu ndox mi mën naa jaar ci suuf yaa ngi dégg ndox mi mën naa nekk ci suuf kii bi jaar ci kaw terewul foofu yëpp. nekk pont ñu nekk pont ndax lépp dañ ko miir ba ndaje nga xam ne ñëpp ñëkkule ko yaa ngi dégg loolu mënees na koo def te Kër Niang day ubbeeku mais Kër Niang dañ ñoo tëj ñaareel bi mooy lépp lu sëriñ bi dogal dañ koy nangu waaye canal bii nga gis ñun bu gën a yàlla bi ñu amee ndox ak yooyu moo ko indi. kon yooyu wan moom di jàll. mu canal dañuy jox ndox Kër Niang bi nekk sëñ bi dañ daan góorlu. waaye nag lu ko waral ndax wax dëgg yàlla si xam nga yow comme que yàgg nga ci Kër Niang malgré ñu fayante ko mais ay xale lan mooy histoire Kër Niang ak mur ndox gis nañ tubaab yi yaatu ñu. maanaam daal dañuy njëkk wax ne. maanaam comme noonu la defee woon ay kàmb. nañ fi def ba mu yàgg ñu ne nañ ko muré jamono Serigne Saliou ba mu yàgg ñu defaat fa lee man bi ñu koy waajal muré yàlla xam na ne def naa ci ay démarches yu bëri mais dañ ci woon suñu kàddu da cee ñëwoon ñi ñu ci waroon a joytu tamit wax nañ leen ko waaye dara sottiwut parce que fii moom Kër Niang dama lay wax benn affaire mooy saa soo waxee dañ naan daa bëgg baat te dañoo war a bàyyi xel ci ne ñi nekk ci kaw nañ xam ne xale yi dañoo màgg te dañoo taxaw ngir defar dëkk bi. mais gis nañ Kër Niang moom bëri na histoire ak yoonu murid trop mais daal histoire bi ndax gis nañ côté boobu gaar boobu noonu mel amoon na teen bu suñu fànn defoon mais ba léegi. mooy fii ci semaine bi. Kër Niang jël nga xam moo nekkoon yoon la ak ba nekk fële. fii ma lay wax ci yoon bii fii étage Cheikh Seck bi. ak teen foofu. mais teen yooyu déggoon nañ ñu dinañ def ay effort ba ci yàgg mais ba léegi. ba ca gaar bi moom dañ ko waroon a sekkal ci waat. buñ ko sekkatiwaat doon mën naa doon lu mel ni forage nga xam ne Kër Niang ndox mu neex la ñu am. yaa ngi dégg waaye dama la wax ne la Kër Niang fii ñu toll nii am na loo xam ne boo ko ci ñuy def wala nga am xalaat yooyu maanaam dañ lay dëkkale foo nekkut sax dañuy dem ba dañ lay mubbale ne gëmoo te gëm ci xol la nekk. benn question bu may jaaxlee rek si waa nekk Touba nekk Kër Niang nekk ab taalibe ci Kër Niang di fi politique ba jumaa yëpp di ko xubb loolu est-ce que respect Kër Niang di xutba sëñ bi dañu xutba wala. mais boo déggee seen bayaan nga xam ne si nag. non dama lay wax xam nga man li ñu xutba. man bokkuma ci ndax li tax bokkuma ci man takkuma ay rajo ñi doon takki rajo xam nañ leen waaw ñooñu leen doon xutba ñi doon takk ay rajo di teg ay musique doomu dëkk bi lañ seen maamu moom dëkk bi ñoo ko def waaw. waaw seen maamu tey ñi ko doon def na leer seen maamu moom dëkk bi ñoo ko def maa ngi jéggalu ñëpp képp koo xam ne. waxtaan yi dañ cee gis loo xam si ne bokkul ak li ko yaakaaroon ñoo ngi la koy jéggalu aussi ci nitam di rafet lu baax site bi ci taxawaayam bu am solo bi parce que lii dafa réew mi la ndax mel na ne
ñeme ngeen ngir askan bi yeewu kon ñoo leen di ñaanal ba ngeen dem ba am seen télé bopp ci daraja yi Serigne Modou Fadima barke Xaadimu Mustafa insha allah rabbi danañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax yàlla bëri na sutur baax na jërëjëf mbokki internet Leral TV amoon nañu rek ak kontaan doon dalal Sidy Wilane nekk responsable politique ba nekk suñu xarit ko yàlla nag waxtaan yi fu mu mën a dajale ko trop mais nag ñi ñaar xamante ne moo tax buñ dajee day mel nii xëy day yàgg bëgg a dajee mais alhamdulilah ni ko sant bu baax dëgg yàlla dafa gërëm jotaay bi namoon nañ bu yàgg mais comme ni ñu ko waxee rek ñu ngi sant gars yëpp di leen gërëm di leen ràññee ci beneen incha allah